mbokki sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ne waxtu yi moom daal sax fi mu toll ne moom daal loo wax rek loolu daal nanu ñaan ñu dem tëddi daanaka rek loolu nekkul farata ne ndax lii farata lépp daanaka jib na ne ba imaam yëkkatee ay kàddu sunu borom wax bu leer jàngale bu leer nee na imaam daal dafa mel ni dafa am xol yoo xam ne daf leen kobas ci fi nga xam ni fa la jamono toll fi nga xam ni tembe nii fa la mbir yi toll ne jamono joo xam ni moom daal ñëpp ñu ngi woote ne ku nekk ci ñi nga xam ni yaa ngi woote ak woote bala yitteel léeg-léeg nga gis jàkk ji ne nii waxtu julli jot am ñu dem julli ji ci wet gi am ñuy sabar ci wet gi ñii jàkk ji moo leen yitteel waaye nag ñee ca des sabar ga moo leen yitte muy Ndakar walla gi ne bu àdduna moom bu demee noonu ne ba tax fi jamono toll léegi si folklore ci ay sabar moom lañ ko daa gis walla ci ay tànn béer walla ci ay leneen yu mel ni ki yooyu waaye daa dem ba léegi dafa infiltré diine ji nee te diine antivirus moom lay mus a doon nee diine du mus a nekk virus ci doomu aadama nee mën ngaa dem nga jëlee feneen virus nee na nga ñëw ba ci diine ji raxas ko ba mu set waaye boo ñëwee ci keppaaru diine jëlee fa virus moo yow sa virus boobu fan lañ koy fajee ak kan moo koy faj ne kon sëñ Maxtaar dangaa ñëw nga tënk jotaay bi nag nga yeeñu ñun ñu fi nekkoon ndax yeewu nanu gaa nag yeewu nan ba noppi sax ndax léegi nit ñi seen xel yi tabaarakallahu day macha allah nee na nit ñi léegi seen xel yi day mbalax bu baax a baax ne ba ni nu ko waxee ba boo yëkkatee sa kàddu sax di wax ju baax ñoom xam nañu booy wax ju safaanoot xam nañu ko ne ba tax na sëñ Maxtaar kàddu yi nga fi yëkkati ne dafa rafet te itam dafa tegu ci palaas ne jërëjëf si la bokki sëriñ bi ne mi ngi nuyu suñu sëriñ ne xalifaam Cheikh Seydi Abou Bakri Sall nee nag jox ko wàcc waayam jox ko cëram ne maam ne sa maam Cheikh Seydi Abou Bakar wala maam Cheikhul Hadji Malick maam Seydi El Hadji Malick nit ñi dañu koo sopp ne gis nga Seydi Abou Bakar ak ay rakkam ak ñun ñii ñëpp ak ñi yaakaar maam Seydi Hadji Malick yëpp muqaddam yeeg ñëpp ñoom bu nu dajale woon seeni cër pëndu maam Cheikhul Hadji Malick seeni ñu ko nee na loolu moom la yàlla dogal nee ndogalub yàlla nag mbokk yi li gën mooy d'accord ci am na ku may faral muy dégg muy wax naan moom bëri go daal ci mbartal moom puus mu dem puusul mu dem ne waaye rafetalal nga teg ca sa loxo tuuti rek nee na sunu maam Cheikhul Hadji Malick sunu maam ñun ñi fi toog ñëpp loolu moom la ko yàlla defal nee na nga ñëw nag roy ci jikko jooju yow nee fi jamono toll taalibe dootul fekki sëriñ sëriñ yi ñëw jug léegi di fekki taalibe yi
nee na naam sax sama kër maam Cheikhul Hadji Malick amuñu ay sëriñ nee na ndax ay nawle la ñu am nee jamono fi mu toll lépp est en phase transitoire lépp wëlbatiku nee te yow nag sëriñ bi loolu yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax a baax nee na xanaa tabaarakallahu nga xaw koo sonal rek si waaye nag lépp nekk sa mbaax rek nee na ngay ku tedd nag nee na yow maam ku baax nga nee na moom sëriñ Mame Abdou nee na léeg-léeg daf koy woo wala moom mi maam mu ànd ak moom jugee programme nee ndax moom sëriñ bi yàlla dafa dogal ni moom buy jug du jug moom kese nee tabaarakallaahu délégation lay def nee léeg-léeg ma téeléet ay waxtu du ñu lekk du ñu naan dañuy xiif rek si nee am na ci sax ñoo xam ne tàmm nañ ko ci groupe bi waaye am na ñu topp seen bakkan amuñu ko lay ndeysaan si nee nu jógee foofu nag ànd dem fenn nee na maam bu nu ñëwee danaan si li ñu fi jël yëpp bàyyi leen dama koy fay nga def ko ngir sa jëmbi maam Seydil Hadji Malick nee na ma dajeeg yow ma jël sama loxo def ci sa poos jël sa alal nee te loolu nag war na sama diggante ak yow nee na man sañ-sañ bi ma am ci yow nee na loolu kenn mënu ko ko tere nee ndax loolu ndogalu sunu borom la subhanahu wa taala nee na kon nag ñu ngi jaaree foofu di nuyu sëñ Babacar Guèye mu baax mii nee na Babacar sëriñ bi ne mi ngi lay ziyaara ne di la bëggee ne yàlla moom mooy dogal ni nee na moom sëriñ Mame Abdou mii mooy sëriñam wax na ma ko nee na loolu la yàlla dogal góor da nga bëri sëriñ nee na sëñ Babacar mii yàlla dogal ne Tiwaawan ñi mu fa xam bëri nañu waaye moom sëñ Babacar man Mame Abdou man maay sëriñ waaw loolu lu ci waay man nee na sëñ Babacar sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziar nee na mi ngi lay bégee ne Babacar yow ku baax la nee da nga yiw ku tabe nga nee te da nga bëgg sëriñ Mame Abdoul Aziz Sy bii waaye da nga ko fonk nag nee nga wekk ko ba wegaale mboolem ñun ñi nga xam ni am nañu ne moom teraanga da cee judd ne ba ko nit ñi di teral yàgg na ne loxoom bii jaamu yàlla yu baax yi façon teraanga bu ne teg nañ ko ci nu ko ci nit tegee xam naa ko nag te teraanga ba nag nu ko ci nit tegee xam naa ko ay naanante lu may nante rek nee na ñoom tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina ay kilifa lañ rek may ay manit kilifa ñoom ay nannite lañu ñëw fekk fi tabaarakallaahu doomi Alaaji Malick mu tudd nandite te nga ma bàyyi ma jottali ni ma ko bëgg ne jamono bi Serigne Mame Malick Sy bu sëñ Mansour borom daara ji day wax lu am solo ne ku amul fit dinañ la xëbal boo amul xam-xam ñu nax la boo doyluwul nag ñu jënd la beneen bi boo amul fit dañu lay xëbal boo amul xam-xam ñu nax la boo doyluwul ñu jënd la ñett yooyu la boo amul fulla ñu foowe la nee na ñeent yooyu ku amul laax lakk na la nee ku laax lakk nag di nga wiccaxu nee kon sëñ Babacar Guèye mu baax bi yal na yàlla fay ko sëriñ bi nee na mboolem ku fi toog di kilifa mi ngi lay nuyu alxaaji Birahim Ñang nee na maamam moo daan wax sëñ Babacar boo nee wii wii boo nee wii ma ni wii boo nee non ma ni non boo nee wii wii ma ni wii wii waaye si boo nee non non ma ne non non boo nee wii ni non ma ni wii ni non
nee na kon sëñ Birahim yow cër boobu nga am ci ñun ñu ngi lay nuyu di la ziar ne di la bëgge nag nee na moom mii Ndar la lekkoon doomu Ndar ne xam na tab la waalo ne te su ma juumul sa wéyjur alxaaji Xalifa Ñang papaay Mouhamadou Mansour Ñang ñoo nekkandoo woon ci daara alxaaji Muhsin Jóob ca Ndar ne jotaayu maam Seexul Xaaji Malick sa jotaay la sëñ Birahim ne loolu moo nekkoon kaddu yi ba sëriñ bi ne mi ngi ñaan yàlla barkeel yàlla dolli noo defal sutura Xaaji Malick Gaye jërëjëf Gaye ne sa waxtaan ak sa discours am na solo ne réew mi fi mu toll fépp mën nañ koo jëmee diine mën nañ fa jamee diine ba mu des kër maam Cheikhul Hadji Malick ne nga woote mbooloo mu toll nii nga dajale nit ñi ñëw pour taataan si nga woote kon ci turu maam Cheikhul Hadji Malick wala nga def ko ci turu yonent yàlla Muhammad ne nga woote ci turu ñooñu ne jataay ba la fay yiw di nga ci séddu yow mi ko woote nee na waaye lépp lu fa am di safaan yal nañ ci yàlla musal di nga ci séddu ne nit ñi nag nga dajale leen ba noppi nga woo leen ci turu maam Seydil Hadji Malick ñu ñëw nga leen naan man maa fi ne di leen wan sa bopp loolu xewi na ne te jamono nag fi mu toll nii nit ñi dañoo bëgg a jël sunu kilifa yi def leen ay habillage indi leen ci tànt yi teg leen ci fauteuil yi ñu mel ni ay habillage rek moom daal dañ koy def rek mook décoration yi ñoo yem rek moom daal bu ñu waxee la ñuy wax ba def la ñuy def ba lépp dara desul lu dul ñaan jot am na ñoo xam ne ay Miss Monde mode de la Korité wala mode tabaski ñëw way dem wax dem te loolu taxul ñuy woote déedéet bi ñuy demee bay woote tàkkusaanu yonent yàlla Muhammad loolu nag taxul woon ne sama maam Seydi Hadji Malick ba muy woote alaa yaa bani haada zamaanu daawtukum li ixyaa iddiini bil ulumi ajibu ne moom daa woote ñu foog ni lu ne la maam Seexul Hadji Malick woote ñu tabax ay château tabax ay kër wut ci Range Rover yi oto yu baax yi wala leneen ak leneen ak leneen mu ni déedéet loolu yëpp taxul ma woo leen man li tax ma woo leen mooy diine lenn moo koy doxal muy xam-xam Hadji Malick yow woote nga waaye dangaa woo nit ñi ba nu ñëw nga jël kaddu gi nga wax xam-xam ne Hadji Malick ñun estimé nañ la ku gëm sa bopp nga tabaarakallah nee na moom nit ku pànk la nag nee na Hadji Malick mii fi nga koy gisee nii dara raful bëtam waaye nag jamono loolu la am na ñoo xam ni ñoom maslaxa la ñu mën la ñu moom waaye am na ñoo xam ne nag maslaxa du seen cër ñoom nay métti rek nee te loolu nag farata la si Hadji Malick sëñ bi ne mi ngi lay ndokkeel ne di la bëggee di la ndokk di la ziyaara ne nga gën a jàpp sa wayjur wi sëñ Maxtaar ne mbooloo mi ne man de sasuma kenn moom Serigne Mame Abdou moo bëgg ñëpp defal ko teraanga ne loolu sax daf koy def li wëji daf koy ñaan li wajhillahi taala nee na bu kenn hésité sëñ Maam Khalifa Sall yow da ngaa gaaw ba sëñ Babacar Gueye kooku day ñëw bismillah maa téye wala ana góor a ñag comme que tey wayuma moom fi ma féete moom daa baax tabaraka góorgóorlu rek si sëñ bi nee na mooy téye bismillah maa joxe loolu xeeb naa ko yaa joxe nee na nga dolli sëñ bi Hadji Malick dollil Hadji Malick dollil Maodo Gueye dollil ñëw leen
هو الميزان تعريف وما حويت من الأشواق والسلام مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا إن القرآن هو الميزان تعريف حويت من الأشواق والسلام مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخضم إن القرآن هو الميزان تعرف وما حويت من الأشواق والسلام أمرنا وصليا يا إلهي وجزيا على محمدا المختار في القبل صليا jigéen yi gisaguma leen ci laaj bi jigéen macha allah yal na yàlla barkeel ci barkeel yal na yàlla يا إلهي وجزيا أبدا يا قلبك يا مختار في القدم وصليا بسم الله يا إلهي وجزيا أبدا محمدا مختار في القلم lii nag su ngeen Hajj Mari bal nga kay باي وأيتمت العيال لكي أضرب براك خطرا في أقسامنا وأيتمتم لكي نجمت الخلق كدنا دقل في الباب mbokk yi loolu moo doon kàddu yi yàlla yàlla barkeel ci barke Sayyidul Wujud wa alami shuhud wa xaaral tuuti ma pare waaw Sëñ Maxtaar lew na la doom yaa ko moom su dul yow sax di alquraanil karim yal na yàlla barkeel si la ñi ngi nuyu télévision yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp nuyu suñu basu bopp Habiba TV Habiba di ku baax di sëtu góor gi Nooyin Ba bu sëriñ Babacar Si ak sëriñ moom su borom daara ji sëriñ bi nee na sali nga la ca des nag nga xool yi ko bateer incha allahu taala nuyu ko ziar ko di def lu am solo ci kër gi Habib jërëjëf yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel yal na yàlla jàppale la nuyu Tidiane TV itam la voix de la Tidjaniya ziar ko bu baax moom tamit ndokkeel ko ñoom ñëpp ci njabootu kër gi la barakallah nuyu ëttu taalibe Cheikh TV barakallahu lana wa lakum moom itam ci kër gi la bokk nuyu Tivaouane 7 TV
ñoom itam ziar ko bu baax moom itam suñu télé bopp la Tiwaawan ñu ngi leen di nuyu léeg-léeg ma xaw ko suivre ci YouTube bi waaye nuyu nag Cheikh Seydi Ismaïla Faye Jamil Sono ndax ñaari maamam di ñaari Malick bi sant Sall bi sant si loolu la yàlla dogal dara nit mënu ko ci incha allahu taala nuyu waa action daara ji itam ziar leen bu baax a baax dégg leen ñaan yàlla nuyu nag alxaaji Adama Sow da baax Adama ñu ngi lay nuyu di la ziar Adama suñu xam moom Adama ku baax la léegi dafay ñëw ci sama tànk yi ma dugal sama loxo ci gafa gi foqati lu ci nekk te c'est pas la première fois yàlla na yàgg non loolu ça n'engage que eux man li ma def laa def Adama après tu règles ton problème avec oustaz man sama problème c'est déjà réglé barakallah yal na yàlla fay la nuyu suba incha allah le 3 mars Serigne Mame Khalifa Sall dafa am bis ca Medina incha allahu taala suba la sama bisu bopp la suba incha allah kon Haj Malick à Medina non mais ndigal la suba itam Mansour benn taalibi Ahmed Diaw la day def bis ca Almadi Haj Malick Soumaré sama mos itam bisam bi fii ci Mohamed Sam moom mook Pa Moussa ñoo koy gérer suba la ca Liberté si Mohamed tabaarkalla Haj Malick Soumaré papaam moo nekk ak tonton Racine Sy ca Almadi macha allah ku baax la Mohamed moo fay nekk ak Pape Moussa Mbaye ba nekk ca Thiès ak gaa yu baax yëpp macha allah action da ak suba la soxna tàkku saanu soxna ku xees ki Soda Diop Soda Diop soxna Soda Diop macha allah suba la waa action daara ji Haj Malick mi leen di nuyu Mass Diallo ñu ngi lay sant di la gërëm yal na yàlla fay ko Haj Mass yal na yàlla fay la jéego boo séq rek yàlla lay faru bàkkaar yal na ko yàlla fay yeneen yoo xam bi mu xëyee ba léegi nag démb 5 heures la fi jógee 5 heures damaa tëdd bàyyi ko fi 5 heures la fi jógee boobu dama jël naa mbokk yi dugal naa ko kese macha allah moom ak ñu wax Habib nu mu sant Habib Niang ñu ngi koy maa ngi nuyu Chérif soxna Fatima maa ngi koy nuyu di ko ziar Chérif bu xees Chérif nag Chérif sama njaboot la wala waxuma dëgg waaw kañ la yàlla dogal ko moo indi ko yàlla na ko yàlla fay Jibi Gueye Tafsir Gaye nee na xaar Tafsir Malick Gaye nee na mi ngi sant borom bâche yi ziar ko bége ko ñi doon ranger les seize yi ñiy takk lamp yi ak écran yi ak gis nga ñetti écran yi mu ngi koy nuyee 200 000 mu nuyoo la ko ñaata xaw ma ko sax sa fit daa rëy yow am fit moo ko jox gis nga bis bi ba ma ko tegee ci loxo yeneen la ko defar sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi ak ñi nga xam ne itam nee na ñoo nekkoon di ay jigéen togg añ wi togg reer wi waa togg reer wi am na solo coono buñ ci am yal na leen ko yàlla fay incha allah maa ngi lay gërëm mi ngi gërëm Zunno rëy ni fañ yi moom dafa kepp ndakaaru moom yal na yàlla action daara ji Babacar Ba moo waroon a ñëw Babacar moo waroon ñëwul mu yabal leen ñu jugee ba Mbàkke nag Mbàkke ngeen jógee ñu jugee ba Mbàkke macha allah yal na yàlla te ma wax la am na ñu may sonnal guddeeg bëccëg bi ma leen waxee wàllu sécurité dañ ne ma nit ku ne 20 000 lañ ciy fay allahu akbar
foofu laa ci yem. yal na yàlla barkeel fi mu ne nii nag su wax bëree rek am nañ koy waxee lan génn ci am na lu olof di wax su wax bëree rek waaw kañ Serigne Jamono yegal na ko yal na yàlla barkeel mbokk yi ci barke Seydina Mouhamad cadeau bi mbokki Hajj Malick ñoo ko jox yaay suñu di way jur Malick suñu way jur bi yal na ko yàlla gën a yàggal macha allah noonu la yal na yàlla barkeel Serigne Gora yow mi toogoon ci table bi wutu Serigne Sam ñi ngi jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo nga teg ko ci loxo képp ku. waaw. nee na ki defar bâche bi am photo Serigne Makhtar bi ak Sam ak kan Haj Malick ak góor gi ci virage. Barham Diop. nee na TikTok la dajeeg moom ci waxtaan. mu ne ko bisam bi. affiche bâche bi moo koy defar. voilà bi cag-cag bi ñëwee. moo koy fay cag-cag na ma noo fay na ma. allahu akbar. tey te bi ma gis lëndëm na. après nga wax ma loo sangoo rek. moo pare kii. bët ki dem la jógee Koungheul ak Kaffrine mook saama àndoon. ci barke sëñ bi rek. te ñoom ñaar lu waykat bi sangoo ustaas bi sangoo ko. macha allah kii daa doy waar waaye ci la soo ko deful dee de def ko bu baax nag laa la wax. yal na yàlla barkeel kon ñu def ñaan guddi na guddi jàmm. oui ma góor a ñang yaag maam Moussa yaag maam Ousmane Mbaye mii nuyoo bi laay teg seen loxo ngeen teg ko képp ku fiy tagg ak alxaaj Ibrahima ak sëñ Abdoul Aziz Ñang sa mag ak baarakallah képp kuy tagg nuyu oustaz yi sa mbokk nawle oustaz yi fi toog yëpp teg ko ci loxo oustaz Mañik ñu doon ko ñëpp nuyu sa soxna ñoom soxna Fatima yëpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi daal suñu ko toppee duñ fi jub nuyu ñoom buur géwal ak ñëpp rek yal na yàlla barkeel nuyu Mouhamed Samb bi nga xam ne moom laa àndal macha allah Hadj Malick Mouhamed ku la fonk la ndax tey arsal na ma sax ci téléphone bi ngir teewee bis bi Mouhamed Samb waaw Mouhamed Samb maa ngi koy nuyu moom tamit sama basu bopp la ak sama ambassadeur bii ci Dakar maa ngi koy nuyu bu baax Alhaaj Ahmed Diaw ne yéen a bokk groupe macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla telu sutura loolu yëpp rafet na waaw macha allah macha allah Mouhamed Sam te ma laa bàyyi nga wax ah. macha allah si wallaay. waykat yi léeg-léeg dañuy yàq programme jàmbur rek. wallahi dem nga. bàyyiwu ma ko nga naan bàyyi ko amoon bu baax ma koy bàyyi. yal na yàlla barkeel te yàlla dolli sutura bu baax yàlla def jàmm ci biir ak ci biti. yal na yàlla dolli sutura. aoudu billahi min ashaytani rajim. nangu leen ñaan. rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفه لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. مام خليفة تجل
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. raay leen sëriñ bi ne mi ngi nuyu vee seen ànd bi yàlla yàgg. sëñ Jibril ñang baalo ne yàlla guddal